xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan boo àndee say mbokk di tukki dee leen dimbale ci bépp aajo na nga fexe ba féetewoo na nga fexe ba féetewoo di leen liggéeyal na nga fexe ba sàmm seeni bagaas saa boo juumee na nga leen balu àq bokk na ci yarub sëriñ bi activité bu tepparle di noppalu tuuti di yëngutu lu bari bul tànn ab noflaay mbaa loxo yi ne bokk na ci ab yaram dalay xamal ni teraanga mi ngi nekk ci kem ni nga nangoo sonn waaye bul nay yët ci alal nag da ngay teral sa gan da ngay yaatal gan da ngay gàttal say mébét ci àdduna ndax nit ki bu guddalee ay mébétam ci àdduna lu mu teg balaa noppi mu teg leneen bu dana dem ba du tala defate ngir yàlla du tala dimbalee ci mbokki jullit yi du talatee dimbalee fuqara way ñàkk yi du talatee dimbalee ay mbokkam kon na ngay gàttal say mébét ci àdduna sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll gone yi réew mi dem ba bokk benn jubluwaay jamono fenn yor benn yar ndax kat jàll ku réew du am mukk li feek nit ñi ngi xàjjali ko di doon ay parti di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna jamono bu ne damay joxe misaal di wax ne mbooloo yu bari yi ñii di sos ay daara alxuraan ñii di sos ay école ñii di jàngale waaye kenn ku ne beru ci sab koñ yaag sa njaboot di leen jàngal na nga leen di jàngal mbaa nga di leen yare ci na nga leen di yare li fekk mbooloo yi tëkkoowuñ def wenn say du tax ñu mën a taxawalagun dara du tax ñu mën a daaneel dara it jamono bu ne dama koy misaal ci ne mi ngi mel ni ay birig yooyu mool di teg li fekk taqale wuñ ko ab miir du taxaw kon sëriñ bi teel a xam ni mbooloo mu bokkul benn jubluwaay tëkkatoowuñ bokkul leen luñ bëgg lu ñu bari bari duñu tekki dara li fekk tëkkatoowuñ bokk ak jublu rek jàll du mën a moo tax mu teel a yar ak njabootam ci won leen benn jubluwaay bu ñu war a jublu boo xam ne jullit yépp fa lañ war a jublu lu fi nekk ay sëriñi dine mu ni la fa kullu werdin yuridul murida li xadratillaahi walan yahida wépp werd bu fi kilifa yor rek murid ba ca jaar dana ko yóbbu ci péew yàlla nit ñi àgg ci yàlla dañ bëgg kon yoon wu nit soobu di ca dox tam war koo mën a àggale ci yàlla wërta dox sa diggante dara wërta dox sa diggante ak moom dangaa war a jàpp ni kon na jaar ci aw yoonam ngir jëm ci yàlla nga jaar ci aw yoon ngir jëm ci yàlla jëflante bu rafet bu war a dox sa diggante ak moom nga doxale ko fi sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at-tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qataan ala sawaabi wax na ni ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk muy Cheikh Ahmad Tijani muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani muy beneen sang bu mu mën doon ci sang si ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk kon foofu waay jàpp rek na ci góor-góorlu te rafetal te sellal ko te yàlla képp tax koo jóg muy lu am solo ci société bu mu mën a doon rawatina ku ñëw fekk xare yële jàll ak xeex ya ak xëccoo ya nga bëgg a takkewaat mbooloo mi def leen benn nii lii rek mooy yoon waaw sëriñ yi dina yàngoo noonu la sëriñ bi dig la nga jëflante ko ñoom mu des ay ceddo nan ngay jëflante ak ñoom ñi nga xam ni gëmuñu diine da ngeen a tàggoo ca rond-point ba ngeen tàggoo yaa ñoom dañuy wax sëli bi yoon kenn ku ne jëm fi kenn ku ne jëm fenn
gannaaw nag nga xam ni ci pas-pas ngeen wuute lan la ci sëriñ bi digal wajtanibu xultata haula li annaha min aqbahi al ashyaa léegi nag da ngay doyloo yàlla tey moytoo jaxasoo ak ñoom waaye nag mudaara te mooy maslaha nag moom kenn bañu ko lakin mudaaratuhum qad nudibat kama bi nassin fi hadisin qad sabat daal ni waaye nag maslaha ak ñoom sopp nañu ko daal ni waaye maslaha gi it yombul ci lu dul boroom xam-xam mat sëkk boo xam ne maandu na te jëngut ndax boroom xam-xam bu jëng yelluwut muy jaxasoo ak yëfari naka noonu ab jaahil ndax ñu wëlbati ko ba dugal ko ci lañ nekk day yomb te nit ki bu xasee ñàkk xaqiidaam ñàkk na lépp kon may taje rek wax ni sëriñ bi dafa wan nit ñi texe gi gën a rëy ci texe yi texe gu mag gi mooy lan xam yàlla xam lu tax mu indi la fii ci àdduna xam li gën a cher ci dundub àdduna ku ne xam na ni nit ku ne am na lu mu gis ne lii mooy li gën a cher ci àddunaam kii day jàpp ne alal mooy li fi gën kon na yëngutu jëm ci jamono bu ne mu yëngutu ngir am alal kii jàpp na ne bu xasee am ay diplôme rek ñu naan docteur la mbaa nangam la mbaa nangam la kooku li mu bëggoon lépp ci àdduna am na ko am na ñoo xam ne seen gis-gis foofu la jëm loolu la ñuy teg différence am ñoo xam ne seen gis-gis mi ngi nekk ñu jàpp ni lii moo gën lañu jàpp ni moo gën ci àdduna mooy nañ nekk président sàngam président bu ko defee coonaam bépp mu di ko def ngir doon looli ndax jàpp na ni mooy li gën ci kaw suuf ba dina am ci nit ñi ñoo xam ne sax lañuy mébét ak di ko ñaanlu mooy dañoo bëgg a doon directeuru université sàngam mbaa école sàngam mbaa société sàngam am na sax ñoo xam ni dañuy ñaanlu ngir ni dañuy def concours gendarmerie mbaa dañoo bëgg a doon ab policier ñoo xam ni seen it yépp ñu ngi ko tënk ci man ab police laa bëgg a doon mbaa gendarme laa bëgg a doon kon nit ku ne am na lu mu gis ni mooy li gën a rëy ci àdduna am na fu gis-gisam yam ci àdduna mu jàpp ni lii bu ko amee am na lépp waaye nag li wér te wóor te benn sikk amu ci mooy li gën a cher ci lu nit am mooy xam yàlla xam li la andi ci àdduna ak dox jëm ci yooyu te loolu lii wooteeb sëñ bi bépp nag génnul cadre boobu mu wax walam azal wax na ni musuma dañ mundu aqaltu taaliba maarifatan billaahi musuma dañ di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya wër gi ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi yëpp bi niyati wa amali wa xawliya sama yéene ak sama jëf ànd ak samay wax lépp bëgg maarifa moom laa doon sàkku kon loolu mooy li sëriñ bi woote suñu borom nag terale ko won ko li gën ci gën a cher ci kaw suuf muy ngëm ak dox jëm ci li tax suñu borom bind la moo tax mu wax baat yi ngir mu nettali xéewal googu ci suñu borom defal waaye jublu ci ak cant akramani al muminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani suñu borom tereel na ma ngëm ci jamono bu ak bokkaale feeñe ci sama réew tasaaru ci sama jamono waxit ni nazaali wa laysa minni yanziu am na lu mu ma jox jamono bu ne day nangoo ci ay mbiram di ma jox te du nangoo ci man lenn wa innani bihi himan wa mafzau mu saxal ni ci kàttanu yàlla kaaraange la ab làqutukaay la kon loolu bokk na ci lii ma wax ni nettali ko ci histoire réew mi ak xew-xew yi amoon ak fi sëriñ bi jaarale fi ak njabootam ba jàmm mën a am ci réew mi
loolu yi bokk na ci liñ mën a dégg ci maanaam bayit woowu yi di sàkku sunu borom defal nu ak njëggal ci njuumte yi ak rëcc-rëcc yi di sàkku mu defal leen ko di ñaan yàlla mu jariñ leen tey ak ëllëg di ñaan yàlla mu may nu ak dégg ci diineem ñaan yàlla mu sóob ñu ci yoonu njub di ñaan yàlla sëriñ bi sunu borom fayal nu ko aw yiw di ñaan yàlla njabootam yi mu fi bàyyi li mu yéene woon ci ñoom bëgg ko ci ñoom jublu ko ci ñoom yàlla leen ci sunu borom gën a saxal innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wallahu almuwaffiqu lissawaab wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu